bismillaahi maa ngi jóg sant di ñaan moo tax ma jóg kuñ dimbali moo war a jóg sant di wax jaajëfati bismillaahi maa ngi jóg sant di ñaan moo tax ma jóg kuñ dimbali moo war a jóg sant di wax jaajëfati cant ak ngërëm moo tax ma wax jaral na ma fay door a wax donoy sërif moo tax ma wax sëriñ am ci jërëjëf mbokk téléspectateur ak téléspectatrices yi nga xam ne yéen a saxoo seetaan seen télévision Darmanko TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax waxaat jërëjëf Serigne Touba jaraw rek maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Fabul Mouridina ma déggan Demba ma far ma Yaasin Daaw mi ci mbul niñ koy defee nag àjjuma ju nekk xam nga ne fii ci diwaanu Njaaxeem dañu fiy amal ay ndogu loolee waral nag tey ñu def déplacement ngir ànd ak téléspectateurs yi nga xam ne ñooy saxoo rajo bii di Darmanko TV den bañ leen a ump ci li nga xamante ne nii mooy ndogu yi nga xam ne dañu koy amale fii tey nag ñu ngi fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall ku wax kër Serigne Amdi Khady Fall xel dem ci ndogu yi ndax xam nañ ne saa su nekk nii la koy ànde àjjuma bu jot nii la koy ànde ak mbokki taalibe yi defar ay ndogu ba mu baax yóbbul ko Serigne Mountakha Mbacké ñuy ñaan yàlla guddal fanam bu baax Serigne Amdi nii la koy defee at bu jot ni ko bàyyam bu baax ba Serif Assane daan defee moom it noonu la koy defee lépp nag ñu xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall la ndax maam Cheikh Ibrahima moo ñu tàmmal lii moo ko fi daan def ba tey ay sëtam ak i doomam nii rek la ñu koy ànde ak yéen moo tax tey dañu daal di xuus rek ziar mbokk taalibe yëpp mbokki Baye Fall yi ak Yaay Fall yi ñu ngi ci mën yi gis nañ naaj bi ñu mu tànge waaye terewul ñu ngi koy jaayante ndax lépp jëmmi Cheikh Ibrahima Fall rek a tax ay ca ni ma leen ko waxee ba tey ñu ngi fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall fas yéene ànd ak moom ndog yi nga xam ne sax àjjuma ni lañ koy defee ñu ngi ak benn Baye Fall dañu koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo rek bu ko defee daal di ñuy wax fan la jógee ngir teewe li nga xamante ne nii mooy ndog yi Serigne Amdi Khady Fall sëñ bi maa ngi laa ziar. maa ngi lay delloo siyaar soxna si di la ñaanal jàmm bu lay jàmm di ci jiital Serigne Mountakha Mbacké Basir di zuriyatan tayyibatan di ñaan mu yàgg fi loolu te wér noonu la ñuy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmb Fall maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi te wér di ko ñaanal sunu jëwrin sunu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Amdi Khady Fall di ñaan mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu maam Cheikh Serif Assane Fall bu wér a wér a wér di leen sant bu baax di leen gërëm. sëñ bi tey ban yëg-yëg nga am ci ndogu yi gannaaw ba ñu toogee daaw te amuñu woon ndogu yi tey mel na ne Baye Fall yi dañoo namoon ndogu yi. waaw ndogu yi namoon nañ ko yëg-yëg bi mooy li nga xamante ne bii moo ci doon ndigal te maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina sant ñu ko ngir ñu war koo liggéeyal borom Touba Khadim Rasoul yëg-yëg bi mooy lii namoon nañ ko kon sant nañ yàlla rek ndax bi corona bi ñëwee activité yëpp dafa taxawoon waaye Baye Fall yi dañ daan jëf dañ koy jëf lu ñu daan def benn yokku nañ ko lu ñu daan def fukk yokku nañ ko kon mbirum Cheikh Fall moo mel noonu ci kanam rek la jëm. mën nañu xam fan nga bàyyi ko ngir teewee si lii di ndogu. waaw maa ngi bàyyi ko Touba Mariche di profité di nuyu waa Touba Mariche gépp jëwrin Ngañ mi ngi ni Souleymane ak waa café gi ñëpp Khalil bàyyiwuma kenn Famara noonu la ñuy nuyu sunu jëwrin sunu waajur tamit aussi sëñ maam Cheikh Khady Faye di ñaan mu yàgg fi loolu te wér sunu bàyyi sëñ Cheikh Fatima di nuyu waa kër Cheikh Amdi Yacine Fall gépp di nuyu sëñ Fallou Fall bu Cheikh Amdi Yacine Fall di ñaan mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu Cheikh Amdi Yacine Fall di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp maa ngi leen di safoo bu baax a baax soxna si. jërëjëf ay ci noonu rek la ñu koy àndee ak yéen ba tey dañuy xuus rek ñëw ci Yaay Fall yi ak yi nga xamante ne ni moo di Baye Fall yi ñu wax ñu rek ban yëg la ñu am ci li nga xamante ne ni moom la ñuy dunde ndogu yi ni ñu koy waxee saa su nekk ñu ngi ak suñu benn yaay moom it ñu gis ko mu ñëw ci ndogu yi yaay ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokki téléspectateurs yi Darmanko TV liggéeyal Cheikh Rafal Sëñ Touba rek yaay tur bi naka la Sëñ Touba rek Fatou Diop Baye Fall yaay ban yëg nga am ci ndogu yi mënuma ko wax yaram bépp kay ko yëg macha allah yal na yàgg rek allahumma amin ba tey niñ koy defee rek nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen Yaay Fall yi ak Baye Fall yi la ñuy ànd rek fas yéene leen baaxee ndogu yi Serigne Amdi Khady Fall yi yaay tur bi ak foo bàyyee ko ngir teewee ndogu yi maa ngi dëkk Touba Sam Marché Bees damaa ñëw nag di barkeelu ndax sëñ Cheikh Say moom Kawsara at mu jot mu ñëw ànd ak moom di barkeelu soxna Jaxeer waaw waaye ndogu nag macha allah baax na yàlla nañ ko yàgga def te di ko yàgga teewe te ngeen yàgga ñëw yéen ñi ayca jërëjëf ba tey niñ ko àndee ak yéen ci Darmanko TV la télévision leader ba tey ñi ngi kër Serigne Amdi Khady Fall ànd ak moom ndogu yi ñi ngi fii nag ci tinuk soxna Bousso Gueye dañuy bàyyi ki nga xam ne moom moo jiite tind rek di suñu maam waa kër Serigne Modou Gueye ñaay Modou Anta Fall mi ci Touba mu daal di nuyoo rek wax ñu ban yëg-yëg la am ci ndogu yi soxna si ñoo ngi laa ziar. maa ngi leen di fay ziar leen ñaanal sama borom ba yokk leen ba ngeen yëg ko
ndax fii moom lépp lu fi waaye di ci lu baax rek sama borom dala koy defal ni ñu ko bëgg noo ngi fii nag ci kër Sëñ Amdi Khady Fall toogal fi sunu mag ji baax ji bu sa géey soxna Sëñ Amdi muy sama mag mu moom cin lii kër Sëñ Madou Guèye ñaay bu sa géeyee moom cin li sama mag njaboot gi nag a ngi nii njabootu Sëñ Madou Guèye ñaay su ngeen ñëwoon ci suba gis fii fees leel daf cee am ñoo xam ne nag amul soxla am na soxla ñu mënta ñàkk a doxi ñu dem ca rek waaye ku dikkut fii tey sa xol a ngi fi sa xalaat a ngi fi soxna bu sa géeyee ngi nii wéy ci ndigal nangu ndigal nangoo jëfee ndigal di xëyee ndigal di ko gontoo sax ci nag ci na ma ngi nii kër Sëñ Madou Guèye ñaay soxna bu sa géeyee Sëñ Amdi Khady Fall yàlla na fi yàgg ngeen ñëw ci ndog yi ñun de ñëw nañ fi ay 4 heures du matin fii la ñu fekk 4 heures fii la ñu fekk ñu toog jël sunuy cin toog jël sunuy yëpp toog di xaar ba nu taalee itam yàgg na léegi gisee ko nii noppi nañu ndaxte fajar la ñu jóg noppi nañu yàlla nañ ko teewee nag déwén yu bari te gën jaar rafetu fekkin dund ba borom bu cin lii mën a dikkaat toog fii di ko taxaw nii nu koy taxawee ñun ñi nga xam ne noo di ay rakkam ndax taxawaayam rek moom lañ fiy taxawee fas yéene ndigal li mu am rek fas ñu yéene dara réer ci dañoo bëgg di ko jëfee rek daay rek baati yal na yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko yokk njabootu Sëñ Madou Guèye ñaay ji ba ñu yëg ci barkeb Seex Amdi Khady Fall jërëjëf. ay ci mbokki ba tey nii lañ koy wéyee rek ànd ak mbokki taalibe yi mbokki Baye Fall yi ak Yaay Fall yi ñu ngi ba tey fii dañuy bàyyi Baye Fall bi rek mu daal di nuyoo wax ñu ba léegi la am ci ndog yi. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim ginnaaw bi sant yàlla di sant Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina bu baax a baax a baax di sant Serigne Amdi Khady Fall bu baax a baax a baax ngir liggéey bi lépp mooma moo ñu xamal lu yoon tarbiya ba lii lépp mu koy liggéeyal Serigne bi ngir si ak baaxam rek lañ koy defee nii yëg-yëg biñ si am nag ndax lu jóge si xol lu ne si xol lay dellu te li di liggéeyal Cheikh Ibrahima lu jëm kër Serigne Touba yëg-yëg ak bëgg-bëgg rek nga siy am lu am doole nag di ko togg di tudd yàlla boole ko xol bu bég ak xol bu kontaan ngir nga xam fu mu jëm kon loolu ñu ngi siy sant Serigne bi bu baax a baax a baax ak mbokki taalibe bi yëpp. mën nañ xam ban heure ngeen ñëw ci ndog yi. waaw ndog yi moom bëri nañu fi fanaan ñenn ñi dañ fiy fanaan ñu si des buñ xëyee ñëw daanaka nit ñi dañuy yeewu ku ñëw fekk fi ñenn ñi rek mais dara du négaati waaw. kon jërëjëf Cheikh Ibra rek. jërëjëf. ayca ba tey niñ la ko waxee ñu ngi fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall ñu ngi ak daam 18 safar dañuy bàyyi daam rek mu nuyoo ndax li ñu naan loo xam-xam demba ma demba gën laa xam demba dañu bàyyi daam mu nuyoo te ñu gën ñoo xamal kan mooy daam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu baax a baax te di leen ziar di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla doon ko fay yàggal te defal ko bee barkeb Sëñ Tuubaa ñu ngi ñaanal baax suñu Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo toog jotee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina di ko ñaanal taalib bi yëpp waaye mbokk yi tey nag ñu ngi si kër Sëñ Amdi Khady Fall ibnu Cheikh Serif Assane Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina kenn ku ne xam na ne tàmbali nañu tey ndog yi ni ma ko baaxoo defee at mu nekk si ajuma yi tey nag di ñetti fan ci weeru koor muy ajuma bu njëkk si ndog yi kenn ku ne gis na ni ko sëriñ bi tàmbalee moom Sëñ Amdi pas-pas bi ak yitte ji ak yéene ji ak taxawaay bi ak bëgg gi ak lépp rek nga xam ne ni ko Cheikh Ibrahima doon wax rek ku yokkul da ngaa wàññi te ko gis Sëñ Amdi gis ndog yi tey nga xam ne sëriñ bi jëf ji mboolem jëf ji mu mës a jëfi tey ji kawi na ko kon dana ñaan si barkeb sëriñ bi ni ñu ko tàmbalee si bisimilahi rahmaani rahim ñu àggalee ko noonu ci alhamdulilahi rabil alamin jërëjëf. daam lu waral daam yaay choisir bi. waaw loolu moom beneen mbir la moom ndax man damay dox ci màggal damay dox ci màggal 18 safar waaw damay dox ci màggal 18 safar bëgg màggal bi sama yitte yëpp di màggal bi ndax Sëñ Musaa Ka daa waxoon ne Cheikh Bamba màggal ga mu wax bu dikkatee ne ñëpp fa nuyu jub xalifaam di ko jox moo doon Ahmadul Mbakki yi njaareem la njëkk a màggale sa tël sa sin la àggale fii la ñu Bamba jommale te yàlla Ahmadul Mbakki yi màggal Sëñ Tuubaa njaareem gi la ko ñu ko defee man yàlla dogal ma gane àddina njaareem dëkk njaareem jànge fi alxuraan jànge fi xam-xam defee fi lépp suñ borom defal ma tawfeex nag ci màggal bi ma génne taalifi seen été ngi teew 2017 2018 ma génne yaay choisir 2019 ma génne lépp teranga la 2020 bi ma génne Ahmadou solution fas yéene di dox si màggal bi di béggal taalibe Sëñ Tuubaa yi di dund màggal gi daal di dund màggal bi at yëpp nag maanaam bés yëpp rek man màggal lay dund. macha allah mais sànq dama ne la tey loo choisir nga ne ma lan. waaw fii nii Cheikh Ibrahima lañ choisir waaw kenn ku ne gis naa weeru koor yi
laxasaay gu du tekkeeku bés bu yàlla sàkk ñi ngi si ndigal rek la ñuy déglu fas yéene liggéeyal Cheikh Ibra si weeru koor yi fas yéene sàkku ngërëmal Cheikh Ibra waaye fasaale si guddi ñëpp itam incha allah rabbi yàlla nañu daje ñun ñëpp ak ngërëmul Cheikh ay ca mbokki ba tey ñi ngi fii rek ñi ngi ak sunu benn yaay ni ñu koy ànde ak yéen nekk fii ci kër Serigne Amdy Khady Fall nañu bàyyi sunu yaay mu daal di nuyoo rek bu ko defee ñu puusali ci waxtaan bi yaay maa ngi laa ziar. ñu ngi delloo ziar bu wér a wér a wér. mën na ma xam tur bi. Soxna Lalla Fall Chérif Hassane di taalibe ci Serigne Amdy Khady ak rakkam ak di rakk tamit ci Serigne Amdy Khady di mag ci ñenn ñi. yaay mën nañu xam fan nga bàyyi ko tey ngir teewe si li nga xam ne moo di ndogu yi. ah man fii laa dëkk rek Serigne Amdy Khady kañ Mirina Fall bii laa dëkk Chérif Hassane wante nag dama nekkee Mbacke di xëy di yëngatoo foofu ci Mbacke ci fi ñuy wax Touba Ndiarème ci quartier boobu laa dëkk mais nag sama adresse boo ko doon wër paaleen nga may wër kër Chérif Hassane bi ci Touba. macha allah yaay ban yëg-yëg nga am ci ndog yi tey. ndog yi moo wax dëgg yàlla am luñ ciy yëg dañ cee judd dañ cee dund ndog yi amuñu luñ ciy yëg dañ cee juddu dund ci mu nekk ci sunu deret sunu maam ji moo ko tàmbali woon sunu waajur yi ñëw tàmbali ko macha allah yal nañ ko yeggale ñun ak sunu ay mag ñun tam ñu nekk fi ñun ak suñu mag di ko taxawal suñu mag di ko taxawal ñu nekk ci ay wetam di jàpp. mel ne xam nañ ne ajuma bu jot yaay ñi leen ko daan àndee ak Serigne Amdy Khady waaye tey dafa mel ne da cee rawati est-ce que nekkul ne Baye Fall yeeg yaay Fall dañoo namoon ndogu yi yaay. ma ni sax xam na ne ajuma bu jot ci koor gi ni lañ koy àndee waaye ren da cee rawati ndax Baye Fall yi ak yaay Fall nekkul ne dañoo namoon ko ndogu yi. waaw namm nañ ko nag ndax li fi jaar wante loolu muy feebar bi ñuy wax pandémique comme coronavirus. yàlla dogal na mu jaar fii wante dañ koy sant toujours suñu borom ndax bari na fi nekkoon te teewaatuñ ko ren kon nag loolu jaar-jaar bu fi jaaroon rek la mais sëñ bi dina ko faxas mu dem ànd ak ngelaw li dem namm na ndog yi miin na ndog yi ci lañ judd moom nañu xam mooy cëru Baye Fall mooy sagu Baye Fall mooy tiitaru Baye Fall ndigal sëñ Tuubaa jërëjëf kàddu yi rafet na nii rek lañ koy àndee ak yéen. te duudu moo ko yem sa mbir yal na nga dolle def nu mbër nuy daan tana jaajëfati tabaski jar na yem sa mbir te duudu moo ko yem sa mbir yal na nga dolle def nu mbër nuy daan tana jaajëfati Cheikh Amdy yem nga kuy murit Baye Fall la tax ñu naan murit gëm ak Pastef de mooy murit te yaa ci man jaajëfati Cheikh Amdy Fall yem nga kuy murit Baye Fall la tax ñu naan murit gëm ak Pastef de mooy murit te yaa ci man jaajëfati borom daaru Bayre Fall yem nga kuy murit Baye Fall la tax ñu naan murit jëf ak Pastef de mooy murit te yaa ci man jaajëfati Kawsara sant leen bu wér seen jëwriñ nga naw nan ko bu wér war ngeen a takkuwaat bu wér roy ko te wax jaajëfati baax na ay ci jërëjëf mbokki téléspectateur ak téléspectatrice yi nga xam ne yéen a saxoo seetaan seen télévision bi di Darmanko TV gannaaw ba ñu sante yàlla julliwaat ci sang-sang yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nuyu mboolem téléspectateur wala téléspectatrice boo xam ne yaa ngi toog te duñu bàyyi xel di ziar baax a baax Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér noonu la ñu ziaree Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa général kullu Baye Fall di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaye mboolem kër kilifa diine rek dugg nañ fa ziar tuub bu baax di leen déwénati ci weeru koor gi di wax ne nag tey ni ñu koy defee saa su nekk ñu ngi fii ci kër Serigne Amdy Khady Fall ndax ajuma bu jot xam nga ne durant weeru koor gi ni la koy ànde ak mbokki taalibe ak mbokki Baye Fall yi togg ay ndogu waajal ko jëmme ko ci Serigne si nga xamante ni ñoo ko yeyoo loolee waral tey rajo Darmanko télévision Darmanko TV ñëw fas yéene ànd ak ñoom ndogu yi ngir ñi nga xam ne nekkuñu diwaanu Sénégal wala ñi nga xam ne ñu ci yeneen dëkk yi sax ñu àndandoo dund ak ñoom njaareem di leen wax ne ndogu yi nii rek la fi demee ci kër Serigne Amdy Khady Fall ñu ñaanal ko mu yàgg koo woote waaye ñu nit nañu ko yàggewul ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall ku ne ndogu nag xam ne Cheikh Ibrahima ko fi bàyyi ba ci ay doomam doon ko def tey ay sëtaatam ñu ci mel ne Serigne Amdy
bari na mboolem kër kilifa Baye Fall boo dem rek waxtu wi ci weeru koor nii lañ koy ànde waaye àjjuma ji nag tey ñi ngi fi ci kër Serigne Amdy Khady Fall dañuy dugg rek xool yaay Fall yi ak Baye Fall ñi nga xam ne noonu la ñu togg see ndogu yi nga xam ne mooy la ñuy waajal jëme ko ca Touba Xelkom ak kër gu mag Fall tañu yàgg a gis Serigne Amdy Fall ngeen am ngërëm ca Lamp Fall tan am ko ci yéen jaajëfati yal na nga doon maam Lamp Fall tañu yàgg a gis Serigne Amdy Fall ngeen am ngërëm ca Lamp Fall ñu am ci yéen jaajëfati Serigne Amdy Fall waaju la xam sant ko war Fall maa la xam man sant naa maag ñi ma am cant gu wér jaajëfati lim ma defal naa leen ci wax lu néew taxeb du neex a wax ndem gore naa day sax ci wax moo tax ma wax jaajëfati naroon na ma lap moo ma jot xaar basaay noon dootul ma jot tey maa ngi dëkkooy sollu jot sant di wax jaajëfati naroon na ma lap moo ma jot xaar basaay noon dootul ma jot tey maa ngi dëkkooy sollu jot sant di wax jaajëfati Gànnaar ja xam nañ ci lu wér say bokk xam nañ ci lu wér am na ñu noon dootuma wér wér naa pili jaajëfati Gànnaar ja xam nañ ci lu wér Serigne Amdy moo ma xaar bu wér am na ñu noon dootuma wér wér naa pili jaajëfati Gànnaar ja xam nañ ci wér Serigne Amdy moo ma xaar bu wér am na ñu noon dootuma wér wér naa pili jaajëfati noon ya ma doon fexe li mbir Serigne Amdy moo ma musal ci seeni mbir defar ma boole maa ki mbir ñu ñëpp xam te mbokki téléspectateurs yi Darmanko ci ba tey ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ñu ngi fii ci kër Serigne Amdy Khady Fall ni ñu koy àndee ak Baye Fall yeeg Yaay Fall ñi ngi ak kenn koo xam ne moom borom kër gi lañu ko duppe muy Chérif Assane dañu koy bàyyi mu nuyoog suñuy téléspectateurs rek wax ñu ban yëg-yëg la am ci ndogu yi ak lu waral teewaayam ndem moom lañ ndax xam borom kër gi moom lañ ko tubbee muy Chérif Assane ñoo ngi laa ziar ñu ngi dara ziar bu wér alhamdulilah mi si naan la jëme ñu ngi nuyu ñëpp di sant bu baax a baax di ñaanal sëñ Amdy Khady Fall xalif Cheikh Assane Fall mu yàgg fi lool tànn ak wér di sant rek li moom dañ ko judd fekk ko fi suñu maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon di nga jëfal maam borom Touba ba mu egg si ñun nii di sant nag suñu jàmbaar ji bu baax a baax mu sëñ Amdy Khady mi nga xam ne lépp lu mu def rek xolam ëpp na loolu di ko sant di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ñaanal taal bi nga xam ne tamit ñoom ñëpp ñooy ñëw yàlla dafa leen ay xéwal ba kenn ku ci nekk li nga bëgg rek nga defe ko noonu ndax wóoram ne kenn ku dugg ci xolam rek am na yéene def lépp moom dong waaye nag nii leen koy àndee kenn ku nekk def rek buñ ko boolee sëñ bi am li mu bëgg kon nag yàlla na sëñ bi wér te gudd fan ñun taalibe ñu wér te gudd fan yàlla yokk xéwal yi bu baax a baax a baax a baax ñaanal xalifa général des mourides sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér sëñ moom nii leen ko àndee ak moom rek lépp lu mu soxla rek wala ñu am jàmm da ko am soo ba ca ngoon fu mu ñu woo ñu wuy su ko lu mu jëfloo ñu jëf ko liñ koy ñaanal mooy gudd fan ak wér jàmbaar la joo xamante ne nii képp ku ànd ak moom rek foo taxaw rek war na laa xoolaat ndax olof dane doomu gaynde bu dul gaynde tamit fu mu toll war naa xonqal bëtam ba nga xam ne kii gaynde ko jur kon nag ñun ñu ànd ak Serigne Amdy Khady Fall ñun ñu am sax ànd ak moom ñoo ngi sant bu baax a baax di ko sant bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér ñu fekk ko déwén yu bëree waaw jërëjëf. en tant que turandoo Chérif Assane boo ñëwee gis Chérif Assane sëñ Amdy di jëf-jëf ju mel ni ban yëg-yëg nga ci am. yëg-yëg bi ma ci am maanaam mënu ma kaa génne sama xol sax di ko wax man bu leer na ma ne bu ma tuddee Chérif Assane su ma juddoo man su ma tolloon nii naa tuddaat sama bopp Chérif Assane kon nag Chérif Assane gi ma tuddee am naa ci mbégte am naa ci kontaan am ci xol bu sedd ba weneen tur ma doon tudd wunu moom rek dinaa tuddaat sama tuddee Chérif Assane loolu moom yëg-yëg bi ma ci am moom mënu ma ko wax sax sama làmmiñ di sant sëñ Amdy Khady bu baax rek
di ko ñaanal mu yàgg ak wér yàgg li muy def nii mu yàgg ko man mu dund ba doyal ba ñu ànd ak moom nag ñu ànd ak moom lépp nag ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. te nga ñaanal sama cameraman bi comme sa doom bàjjan après nga jox ñu sagari jaam bi tamit. waaw incha allah góor moom tam wax dëgg yàlla sama doom bàjjan la waaye ku baax la fonk liggéeyam la ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg ci liggéey bi moo xam yàlla na ko yàlla kattanal ba ni mu ko bëggee rek mu def ko lépp loolu lu kawe njortam ci barke Serigne Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall ku baax la am ngeen ku baax yàlla na ko yàlla jàppale dëgg yàlla sama doom bàjjan la waaye ku baax la ni mel ni moom loolu mel nangoo liggéey gëm boppam jàpp ak njàmburam amul soxla ci kenn jàmm la moom ñëpp yàlla na ko yàlla fay kontaan naa bu baax a baax jërëjëf yàlla nga teew déwén barke maam Cheikh Ibrahima Fall. ayca ba tey ñu ngi ak suñu benn yaay moom nee na da cee bëgg a sànni ay kàddu rek ñu taataan ko rek mu tànn ci ay kàddu. maa ngi leen di njëkk a sant di leen gërëm te wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na te yéen ay feeñal lépp lu waay liggéey ci àddina ak yéen a koy feeñal ñoo ngi sant borom bés bi di ko gërëm di ko yaakaar ñun ñi dëkk ak moom man nga xam ne sama doom ba ma juddoo dafa taslanteeg baayam bi baayam génne la àddina sama doom juddu dama ko bëgg to yàlla tax bëgg Cheikh Ibrahima Fall to yàlla tax bëgg Serigne Fallou rek to yàlla tax te di leen sant bu baax di leen gërëm wax ji moom damay xaw a gag ndax sama xol day xaw a sori daal wante yow it maa ngi lay sant bu baax a baax ndax sama set bu baax nga bu yaatu nga seen liggéey yàlla na barkeel ci maam borom Touba. ay ci jërëjëf mboolem Baye Fall wala Yaay Fall boo xam ne mi ngi ñu doon bàyyi xel ci télévision bi di Darmanko TV ñu ngi leen di gërëm wax ne ñu ngi woon fii ci kër Serigne Assane Fall kër Serigne Amdi Khady Fall ni mu fi ànde ndogu yi àjjuma bu jot ñu waral loon ñu defoon déplacement ngir ñi nga xamante ne mënuñoo teewe ñu daal leen koy dégtal ci télévision bu mag bi di Darmanko TV kenn képp ku toogoon duñu bàyyi xel rek jaajëfal nañ lu baax a baax waaye gërëmaat ko bu baax a baax sama caméraman sama frère sama mag Gora Diallo cant ak ngërëm ñel na ko ci liggéey bi waaye cant ak ngërëm ñel na ko ci mbub mi nga xam ne tey moo nu habillé ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko Cheikh Ibra tëyal boppam suñu borom dolli xéewal yi parke Cheikhul Khadim cant ak ngërëm ñel ñëpp waaye gërëmaat ko borom kër gi nga xam ne moo di tonton Mansour Diagne ñi ngi koy ñaanalaat bu baax a baax yàlla na suñu borom gën a dolli xéewal yi dolli sutura Darmanko TV yàlla na jëm ca kanam ci lu baax ci barke Cheikhul Khadim mu nekkoon Fatou Kiné Samb pour la télévision Darmanko TV fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall kër Serigne Amdi Khady Fall jaa ngeen jëf